bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di fay nuyoo di leen dalal di am mbégte lool ci seen teewaay day wane rek mbokkook lislaam ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mel na jenn jëmm la lu ci dal rek jëmm ji yëpp yëg ko ndax coow yeeg yi doon wax yëpp daluñu en tant que Ibrahima Khalil Lo waaye daawa bi la waaw li borom mi ne fa innahum laa yukazibunaka walakinna az-zalimina bi ayatillahi yajhadun laa yukazibunaka ñooñu lay weddi wuñ la waaye yàlla la ñuy weddi kon loolu rek mooy li ci am moo tax kon fépp fu waay nekk léegi dégg sax ñu wax naan li la dal waaye dañu wax li nu dal lañu war a wax waaw kon ñun ñëpp la dal daaw bépp la ndax loolu rek la borom bi ne wa maa naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid loolu rek lañ joteeg ñoom kon illa an yuminoo jooju ku dugg ci yuminoo ji rek lañ meree nañ la ko dañ laa gisul rek da nga leen a sori rek ñu tàmbalee ci ki leen gën a jege waaye ñëpp si ay cible lañ kon nag alhamdulilah bi ñu amee yëg-yëg boobu yëg ne li nu boole benn la borom bi ne walakinna allah allafa bayna qulubihim ji mu waxoon jëmm yi mën naa sore léeg-léeg sax mën naa bañ a xàmmente waaye xol yi moom borom bi boole na ko ci ngëm yàlla ba tax na lu ci xew ci nit rek jaare ci moom doonte mënoo jëmm ja sax doonte kenn nga ko ma dégg ba sa dégg sax waaye xam nga la ko dal fam jaare da nga daal yéeg na yow la dal loolu nag mooy mbokkook lislaam dëgg mooy mbokkook lislaam dëgg yàlla nu ko yàlla sàmmal bu baax a baax a baax a baax ñu am mbégte lool ci seen teewaay yi wet li konte la ak sa mbokki jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko suñ borom wax wala si ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin yàlla moo le dëgëral ci nasr bi mu la defal ndimbalam waaye nag jaarale ko itam ci ñi gëm yàlla waaw nim na muhammadu rasulullah wala si na maahu jooju da ca am solo lool wala si na maahu asiddahu alal kuffar ruhamaau baynahum kon maahu ji ànd bi da ca am solo lool dimbalante la wétlikonte la soññante la itam kon nag ñu ngi ciy bég bu baax a baax a baax a baax di leen dalal bu baax nii suñu borom def itam ngeen daje feek mbokk yi ñun ñëpp ñu bokk benn yéene bi ba ngeen di nas seenu ñëw yëgoowu leen ak ñoom borom mi naan walaw tawa'adtum laxtalaftum fil mi'aad walakin li yaqdi allahu amran kaana maf'uula nekkoon na amran maf'uulan ba noppi léegi nag moom la exécuté mu am rek waaye lépp gën a yaatal la ndax benn mbooloo bu ci ne waroon naa jóg siyaara ji ba ca des ñu jógee Dakar siyaara ji waa Louga siyaara ji waa Dakar yàlla boole leen fii mu mel ne kon ñetti siyaara yëpp am na waa Louga siyaara nañ waa Dakar siyaara nañ waa Louga ñoom ñaar ñëpp siyaara nañ waa Gàmmu kon ñetti siyaara yëpp te borom bi tabaaraka wa taala def na ko ci kon nag yàlla na ko yàlla nangu ñu ngi leen di dalal bu baax a baax a baax a baax incha allah xam naa docteur Elimane ak docteur ak sëñ Xaadim Ndiaye bu ñëwee fekk li des ci waxtu julli yi bu defee nañ mën a fàttalante ci tax buñ dajee itam li nga xam ne moo nu boole fàttalante ci tuuti ci daawa bi ak mbokk yi itam yi mu doon wax naan xëy na dañ ci am na ay points yu mu doon wax incha allah des na ci mën a waxtaan ci kanam waaye daal alkulli xaal daal ñu ngi leen di feeñalal suñu mbégte bu baax daal ak suñu yëgu wéttal bu baax ndax yëg ne bu fekkente ne am na ñu la jegeel ñoo xam ne ña ngi lay wan gannaaw ca loola itam am na ñu la yàlla booleel waaw am na ñu la yàlla booleel ñoo xam ne ñu ngay jógee fu sore te am na ñoo xam ne seen diggante ak ñoom sax matul ay téeméeri mètre te gisoo leen fii gisoo leen déggoo leen kon nag bu amee ñoo xam ne fa ñu jógee moom ëpp na téeméeri kilomètre ñu daw lu mat ay 100 kilomètres wala lu ko jege wala mu ngoog loola kon wax dëgg yàlla dana dalal xel bu baax a baax a baax a baax dana gën a xam ne itam ne mbokkook lislaam rek mooy mbokk waaw li ci des moom ak jege ñaale rek mbokku jege ñaale moom am na waaye mbokk dëgg moom mooy mbokkook lislaam
yàlla du ko yàlla sàmmal bu baax a baax a baax a baax jazakumullahu xayran baraka fikum jazakumullahu xayr ñu ngi sant suñu borom tabaraka wa taala ci xéewalug lislaam dim ne waskuru ni'matallahi alaykum kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwana kon uxuwa gépp bi ni'matihi la ci ak xéewalam ci la ñu defee ay bokk yoo xam ne du yenn intérêt yu koy lal du ay demalante ki dikkalante léeg-léeg sax ñàkk a xàmmante ci jëmm yi wala tur yi sax mën na caa am te teewul mbokk ga nekk fa soppante ga nekk fa bëggante ga nekk fa ndax lépp ngir suñu borom tabaraka wa taala la ndax nit ki la mu nekk di ca góorgóorlu bu gisee ku ca nekk da cay bëgg lool ndax day jàpp ne lu mu tële rek wala lu mu manqué mbokkam mii moom dana ko mën a taxawee kenn ku ne day mottali moroomam ku borom bi wax wal muminuuna wal muminat baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar kenn ku ci ne sa péete moroom nga mën ngaa wuutu sa moroom itam kon nag loolu ñu ngi ciy sant suñu borom tabaraka wa taala bu baax a baax lii lépp suñu borom tabaraka wa taala li mu wax ne asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum donte sax moom ab julit du sib du naqarlu dara lu jóge ci suñu borom tabaraka wa taala lépp da koy sant ndax loolu mooy ar-rida moo féete kaw sabr dem ba gërëm lépp lu suñu borom tabaraka wa taala def te mooy finalité bi moom naan radiyallahu anhum wa radu anhu dem ba lu suñu borom tabaraka wa taala def rek nga gërëm loola ndax loola xam ne mooy la gën kon yi xewoon yëpp waxuma la muñ waaye dañ koy gërëm ndax lii ci soqi ko lépp ci ay xéewal ci gën a jegewaatoo mbokk gi loolu tawfiq suñu borom tabaraka wa taala la bu nammee mbir fokk mu jaarale ko ci mbir te itam day tax ñu war a gën a takkuwaat gën a dëgëraat ndax mbokk yi ak ni yitte yi bare ak fa ñu jógee ni mu soree ñoom ñu toog xalaat la foo xam ne fekke woo ko waxtaane ba ne dañ lay seet si te benn jëfalante bu àdduna bu ngeen seq bu jar boo leen lebal buñ lay fay amu ci ñu ci bari sax xamoo seeni barab yi ñu dëkk wala boo ko xamee mosoo faa dem wala boo fa demit gëñ nga fa loolu lépp seetuñu ko ñenn ñi néewu ñu nan kooku miinunu ko ñu ngi koy dégg waaye taxul ñu mu miin ma wala du ma xam yooyu yëpp seetuñu ko ca loolu kon yow ma nga xam ne yow lañ jëmale ci yow loola war nga gën a góorgóorluwaat sa digganteeg sa borom lii ñu ab soññ lañ ko def suñu digganteeg suñu borom tabaraka wa taala ndax cofeel googu li koy waral rek mooy noo gën a jàppee sa digganteeg sa borom rek noonu lay defee ci xoli jaam yi ñu di la sopp waaye soo ca defee genn wayefal rek doonte la nga leen di wan ca biti mi ngi rafet waaye ca biir moom demeewul noona noonu la ko yàlla sànni ci si biir xol yi itam noonu lañ lay dumóoyu wala lay wane gannaaw moo tax mbokk gi li koy gën a dëgëral du def ab demalante diggante loolu baax na ci waaye mooy jàpp nag ci principe bi dëgg innamal mu'minuuna ixwatun jooju surtout di wattandiku loo xam ne ak mooy yàlla lay doon ci lu nëbbu li borom bi nag li ya'lama allahu man yaxaafuhu bil ghaybi dañ ci bàyyi xel bu baax suñu borom am na natt yu mu leen di teg nam ko tege woon saxaaba yi xam nga da koy aj dañ koy tere mu rëbbu saydul bar ñu ne am na aj goo xam ne nag da ngay gis lëg yeeg yooyu di cëpp-cëppi waaw ndax ba xam ne dañ ko jàppam déet suñu borom nattoo leen loolu waaye itam boo seetee ci natt bi ñu natt fi ne lu mel ne portable yi nga xam ne daanaka li aw yiw gi waaye mboolem luy ab safaaneeg mi ngi ci itam
nit ki mën naa wéet di ko xool ci loo xam ne bëggul kenn xalaat sax ne loolu moom dana ko def man yaxaafuhu bil xaybi jooju nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax waaw nañ ci bàyyi xel bu baax loolu kon bu julli ñi amee ci yow yaakaar ju ñu am ci yow rek war ngaa fexe ba la fa nekk ëpp li ñu yaakaar waaye su fekkente ne li ñu yaakaar ci yow kat manqué na la fa ne loolu musibal nit ñi teg la foo xam ne yées nga ko lool li nga war a góorgóorlu kay mooy nit ñi teg la foo xam ne xëy na moom la ñu jàpp mën naa am xëy na weesu nga ko ndax am na lu bari loolu nëbb loo xam ne xamuñu ko ci yow suñ borom nag mooy xam waaye la nga leen di wan moom la ñuy gis lañ dul gis ko war a ëpp lañ dul gis ñoom moo ko war a ëpp kon aw sas la war a doon kenn ku ne góorgóorlu bu baax li ñu doon wax ci wàllu taskiya boobu itam ànd bu jafe bi yépp li ko waral rek mooy defaru gi manqué ci afraad yi benn par benn yi waaw ndax noonu ko borom misaal ci tabax bunyaan marsuus bunyaan balaa baax defee birig yi par birig baax benn birig bu ne baax ba noppi mu ne bala ñoo def tabax birig par birig la ñuy defar bu ne ñu dugal ko ci kii kees gi tàpp ko ba mu dëgër bàyyi ko ba mboo koŋ xam ne birig bu ma sëkk la ñu doo ko booleeg beneen birig waaw ñu ne fi mu ne kenn ku ne birig nga birig bunyaan nag balaa nekk marsuus nag day fekk birig yi baax waaw ànd bi yëpp li ko jafee loolu ci la bokk defaru yi xaw a des tuuti adduna nag dafa naqaree nekk ci ba noppi te bu ko dugal ci sa xol waaw loolu borom bi noonu mu ko waye fale ne wala tansa nasibaka min ad-dunya xam nga lu ñuy fàtteel wayef la waaw wabtaqi fii ma aataaka allahu daaral axira mboolem lu la yàlla jox rek wuti ko àlaxira doog ne wala tansa waaw xam nga nit bu doon bëgg a tukki tey takki bagaasam takk gaal yu mag yi xam nga gaal gu mag yeeg yooyu moom du ko fàtte wan nga këmbu siire moom bu ko fi fàtte waaw boo te fee fàtte këmbu siire as këmbu la rek waaw waaye bagage bu mag bi moom leer na la du ko fi fàtte moom kon bagage bu mag bi moom àlaxira la war a doon adduna boobu as këmbu la war a doon tuutee loo xam ne sax boo xefee sax fàtte ko fi waaw bagage bu woyef moom bu xaw a fegg rek la ñuy fàtte la moo ne wala tan sa jooju waxiin la buy tekki waaye foog adduna wala tan sa nasibaka min ad-dunya waaye nag adduna bañ a doon suñu yitte yëpp waaw wala tajali dunya akbara hammina wala mablaqa ilmina yàlla boo def adduna muy li gën a mag ci suñu yitte mu doon loo xam ne li borom ne zalika mablaquhum min al ilm seenu xam-xam ci adduna la yem loolu yàlla nu ci yàlla musal kon nag nu gën a góorgóorlu bu baax rek ñaan yàlla di ñaanalante ak tam nag di jéggalante ndax nit ki mën na am ay àq yoo xam ne mi ngi koy amal ay mbokkam jullitam te du ko yëg di ñaanalante jéggal itam ñaanal njéggal googu surtout waxtu yu njël ñuy jóg di jéggalu loolu itam maa ngi leen ci bàyyiloo xel ayatul istixfaar damay wax ne l'istixfaar lu mu màgg ni suñu borom wax ne jéggaloo leen ma nii mu ko faral di misaal ne boo demoon tey fi mu ne di def demande ci fenn nga bind sab demande ak ñu jox la benn formulaire nga remplir ko formulaire bee gën a valable ndax formulaire bi lañ ci soxla lépp dañ ko ciy def defal fii sa nom defal fii fi nga dëkk defal fii say at defal da ngay remplir rek aaya istixfaar yi def ci suñu borom def ci alquran yi remplir la rek waaw da ngay remplir rek waaw moo ko tàmbalee ca rabbana la tuaqisna in nasina aw axtana ak rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa qina azaban nar rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmi alkafirin rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minin rabbi ighfir li warham wa anta khayrur rahimin rabbi ighfir warham wa anta khayrur rahimin rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li jamu saa waxoon rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li ñaan ga malaaka yi ñaan rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilak rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman rabbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wala tazid foofu booboo ci mujj waaw ayatul istighfar yooyu dañuy yow waxtu njël di ko def borom mi dana wal mustaghfirina bil asxaar wa bil asxaari hum yastaghfirun bam ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun
aaxisiina maa aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla zaalika muhsinin kaanu xalilan min al-layli maa yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun loolu te istighfaar mooy lépp liñ mujj a digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu moo mujj ci ndigal innahu kaana tawwaaba wastaghfirhu kon nag nañ ko taxoo te mboolem ñi koy wutaale ci àdduna mi ngi ci biir istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursil samaa alaykum bidaraarin wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'kum mataan hasanan ila ajalin musamma kon lépp mu ngi ci biir kon nag yàlla defal tawfiq bu baax a baax saxal lu ci ak njub jéggal suñuy bakkaar di ñu ñaanal bu ñu dajee itam xamuñu itam dajee kañ la ñuy dajawaat waaye ku ci dégg nit génn àdduna itam nga génn ñaanal bu baax a baax sama njàngale itam lépp lu ci waay dégg loo xam ne njuumte la na nga ko jubanti waaw ndax ba ñeent fukki at a ngi ni ñuy wax ci lislaam te mën naa am lu ca bari ay njuumte la loolu amuj ku ca gis loo xam ne lu ñu jàngale loo xam ne njuumte la jox naa la ndigal bul am benn kii neel fii kat moom dafay juum waaye lii la waroon a doon dañ koy ñaan ñëpp di ci jox ndigal jëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla ñu dajale ci jotaay yu mel nii jotaay bi ak itam di ñaan yàlla muy gën di bëri jotaay yu ziyaarente yi di gën di yaatu wax dëgg yàlla mbégte rek lañ ci am ndax ñun ci teseel ñëpp suñuy soppe lañ ndax ku soppewoo Cheikh Ibrahima rek suñu masaayix yooyu daanaka suñu soppe lañ boo ci doole rek ñu xamanteeg yow lu jiitu loolu te lu teg ci day gën a dëgëral cofeel gi waaw magi daawa bi nag moom wax dëgg yàlla dañ leen di gën a ñaanal rek ndaxte ñoom am na taxawaay bu mag boo xam ne ñu ngi koy taxawu boo xam ne aajo woon nañ ko ba léegi si ñun ndaw ñi te warees na di leen gën a jege di gën a jàng ci ñoom bu baax a baax loolu daf ñoo war bu baax a baax fu ñu toll di gën a di leen gën a jege di gën a jàng ci ñoom ndaxte xibra be ak waxtu wi leen ci yàlla may ak li leen ci suñu borom subhanahu wa taala dafa ci ay tawfiq loolu ndaw ñi war nañ cee góorgóorlu bu baax baax ci tànk ci kémt lay kattan kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla leen yàlla saxal yàlla yokk leen wér-gu-yaram ak gudd fan ak topp yàlla bu yàlla nangu subhanahu wa taala ñu gën a góorgóorlu rek ci nasaax yi fi jot a déggu bëri na ay nasaax yi fi dégg tey yoo xam ne yëpp ay rasaa'il la benn bu nekk ab message la boo xam ne kenn ku nekk boo toogee ak sa bopp da nga ci mën a jàngewaat lu bëree bëri waaye defe naa bi ci man bi ma ci gën a marqué tey moom mooy bu aju ci wàllu tazkiya waaw yàgg naa ko dégg nag ci moom waaye léeg-léeg kàddu da nga koy déggaat ko mu mel ne tey nga koy doog a dégg comme ni Omar ibn Khattab waxee keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne àdduna nga xam ne daf ne woon loolu mënta nekk waaye dafa dem rek wuy ji borom comme ni Moussa defoon bi Aboubacar ñëwee radiyallahu anhu xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis ne génn àdduna dafa ñëw ne man kaana ya'budullah fa inna allaha hayyun la yamut wa man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maat daal di jàng wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul Omar ibn Khattab neen dafa mel ni aay boobu tey laa koy doog a dégg te mas na koy dégg ay yoon waaye léeg-léeg am na xañ na circonstance booy nekk wala yu mel ne boo xam ne boo déggee aaya wala nga dégg luñ la fàttali day tax nga gën koo bàyyi xel kon daal defe naa ne wàllu tazkiya bi kenn ku nekk di ci bàyyi xel di góorgóorlu bu baax a baax yar sa bopp ci sunna yeeg ci azkar yeeg ci julli guddeeg nawaafil yi yeneen wala xeeti nawaafil yi loolu baax na trop ndax ca zaad la ci sa taxawaay sax ci booy daawa comme ni ko borom bi subhanahu wa taala jinde ci yaa ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila ila axiri al-ayat ñaan yàlla ni yàlla defal tawfiq loolu ñu fexe ba yar ci ndaw ñi di ko boole ko ci li ñu jàngalee yooyu yëpp lu ci am solo la li Cheikh Ousmane doon jiñ itam ci xale yi ak jukko yu rafet yi nga xam ne war nañ leen cee yar ci bu ñuy même bu ñuy dàgg sante kaneen wala ñuy leeral dëgg ñu ànd ak yar ak teggin ak bañ a maanaam ciblé maanaam shaxs bi personne bi waaye di wax rek leeral dëgg ca yàlla rek tax ca bañ a ànd ak ñoom ca nañuy waxee bañ leen caa toppandoo looloo tam lu am solo la ca dana tax itam nit ñi am xel xam ne ñii kat nii ñuy waxee ñoom mel ne ñoo nekk ci dëgg ndaxte ñoom duñ tooñun kenn waxun dara loo xam ne wax di ñaaw la loolu rek ci boppam daawa la am solo la waaw kon looloo tam ñu gën cee bàyyi xel ci waxtaan ak jeunesse bi bu fekkee
ñu ñu waxtaan ak ñoom ci wàllu googu di ñaan yàlla yal na yàlla yokk yëwandal mbir yi yal na yàlla yokk dëgëral yal na yàlla may ak tabaat yal na yàlla may xalabuul yal na yàlla barkeel njaboot yi barkeel lépp rek loo xam ne ñu ngi ciy taxaw ak di ciy yëngatu wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain insha allah taala léegi xam naa xaj na di ñu jëkk rek mooy jox ay kàddu délégation yi benn délégation bu nekk am ko wax seen tur ñu wax li leen yëkkatee ak yi nga xam ne ci leen bëggoon a waxtaan buñ paree incha allah xëy na di ñàkk Cheikh Khadim Ndiaye Rachid mu ngi ñëw ci yoon wi moom tam di ñàkk ay kàddu yu ci sànni incha allah buñ paree incha allah di dégloo tam Cheikh bi ñu am ay kàddu yu dénkaane yoo xam ne dañ ko baaxee loolu rek la ñu fas yéene def ci waxtaan bi bi isnillahi taala mu nekk ak nemmi konte loo xam ne ñun ñëpp ko aajowoo parce que lii moom lu am solo la lu rëy la lu rafet la te itam mooy li war ci diggante jullit ñi fi mu toll ci benn waaw bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain ñi ngi nuyu mbokk yëpp di nuyu cheikhana Cheikh Ibrahima al Khalil di nuyu raisu daar al istiqama di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ni ñoo fi teew tànk yi nag li ko sabab moo di ziyaara borom xam-xam boo xam ni mooy suñu cheikh ci wàllu liggéey bi xam nga ni Louga am na fara ci daarul istiqama wala fara la ci daarul istiqama depuis bi xew-xew yi la amee yi passé woon jamono yi la passé ñu doon am mébét ñëw fii seet ci cheikh bi masawu ko coono yàlla dogalu ko woon tey la ko dogal loolu moo doon tànk yi ñëw seet ci cheikh bi masawu ko coono nemmee konteeg moom délégation bi mi ngi composé wu ci man Mouhamed Mbada Fall jiite Faraba Oustaz Abdoulahi Dieng yore wàllu daawa ak Amal Seck yore wàllu ijtimaa yi ak mbokk yi mu ko bokkal ak yenn mbokk yi nga xam ne ay aada la ci Farab ak suñu soxla yi nga xam ne ñoom itam ci liggéey bi lañ bokk kon daal tànk yi li doon sabab bi mooy ñëw nemmeekonte ak yow seet ci daara ji massa wala coono ñaan yàlla mu dolli tawfiq nangu juhud yi hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bu nu sante suñu borom tabaraka wa taala jullit suñu yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara mel nag bi ñuy ñëw am na nu ñu nosee woon ñëw gi mooy bu ñu ñëwee ñu ubbi kàdduk ziyaar Cheikh Ibrahim suñu daanelee jox ki nga xam ni mooy Mame Mody Sarr ndax coordination des musulmans de Dakar du Sénégal waaw maanaam dafa am faro boo xam ne bu yor xilaal bi moom lañ naan du Sénégal mais bu dee bi yor liggéey bi boobu dañ koo gën a féetale Dakar donte nag nangu woo dégg loolu moom fu ñu daje toujours rek nga kii ma ci waaw moom dina ko leeral waaw léegi ñu ne woon buñ ñëwee bu ñu ubbee dalal cheikh bi moom nu jox ko kàddu ndax coordination yàlla dafa def imam Balla Thiaw moo ko jiite woon lu toll ci juróom-ñeenti at bi matee juróom-ñeenti at suñ borom dogal ma jiite ko lu toll tam ci fukki at ak benn ba ci 2000 bi passé décembre 2000 ci la sunu mandat jeex 2020 waaw 2020 par ñetti at la waaw ñu renouvelé waaye boobu yàlla def nag comme mbokk mi tam moo toppoon sama ginnaaw te itam wax dëgg yàlla miin na liggéey bi ñu ne tam ñu bàyyi rek mu doxal waaw ci la ñu delloo ginnaaw léegi nag moom fi ne mooy sunu kilifa ci coordination moo ko jiite baax na moom mi ngi dëkk Thiaré Lansar Mame Mody Sarr di jàngalekat tam xam naa kon moom la ñuy bàyyi après mu joxe kàddu gi su daaneele tam am na lu ñu xalaatoon mooy xañ na fàttali bu ndaw boo xam ni
sunu mbokk Pape Mamour Kébé moom tam bëggoon na tomb boo xam ne xaj na nga laayoon ci biir noonu daal lañ ko nosee woon ànd ak di la ziar di la massawu coono bu baax a baax di feddal tam sunu kóllëre ak yow di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu gën laa sàmm te gën laa aar ci lépp loo xam ne ay ndog la ak ay fitna la ba yoon wii nga soobu te mooy jàngale ak jàngale di ci yar doomi jullit ñi ñuy mokkal téere borom bi di tasaare tey xam-xam ba ñëpp jot ci loolu yàlla gën laa kàttanal ba mu gën a yaatu di ci profité tam di ziar docteur Serigne Ilimane bu baax a baax biñ ko fekkee tam am nañu kontaan ci moom ndax bu dee faaru daaru si xaama man membre laa fa kon moom tam sunu kilifa la ci biir liggéey bi di nuyu tam docteur Mouhamad Mballo Fall nga xam ne musaaba Qur'an bu Sénico bi at yëpp ñoo koy ànd ak moom buñ ne ba ci final national bi nga xam ne segg ba fa la gën a méttee ña koy saytu moom ci la bokk moom tam di nit ku woyof nit ku baax wallahi azim mu ngoog di ziar tam sunu mbokk Cheikh Abdoulahi Baba Dieng biñ ko fekkee tam bég nañ lool kontaan lool moom daal dafa def muy xarit di wëllëre di soppe 2019 ñu ànd Makka aj goo xam ni man benn coono jànkonteelu ma ko wallahi benn coono daa ne damaa mujjoon gàdde sama xaalis lu muy def moo ma ko doon defaaleel waaw ba ci lépp lu mu doon def rek moo ma koy defaaleel loolu nag kon maa ngi leen koy seedeel yàlla sàmmal nu kóllëre gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital si kilifa yi Cheikhana Cheikh Ibrahim hafizahullah teg si tamit suñu sëriñ docteur Serigne Ilimane mooy buñ ko fekkee fii dañuy kontaan lool ndax liggéey bi muy def ci Ndakaar ak waa Louga tamit vraiment ñu ngi kontaan si jotaay bi jàpp naa ne ñun dañoo waroon toog si ginnaaw sax ndax buñ fekkee ñoom ñu nekk suñuy sëriñ ñëw di ziyaare suñ beneen sëriñ ñun ñu nekk ndongo yi ñun dañoo waroon a féete ginnaaw mais lépp rek ci liggéey bi la bokk moo tax ñu def déplacement ñun nag ñu ngi ñëw ci turu li Cheikh Abdallah di bañ peut-être CMD jar na tamit ñu leeralaale tuuti fii rek bu ñu waxee CMD xam nga liggéey bi mi ngi tàmbalee biir Dakar nga tuddee coordination des musulmans bu Dakar lan moo ko wundu mu jóg dañoo gisoon ne daaw bi toll na benn moment boo xam ne shabab yi nekk ci gox bi dañuy demal seen bopp suñuy kilifa ñu ngi fi suñuy sëriñ di leeral lu am solo ci sunna bi waaye ñoom seen xamaasa da leen doon yóbbu ñuy demal seen bopp rek ñu gis ne ñii buñ leen tënkul fitna lay indil waa sunna ñu toog suñ biir xalaat ñu ne naka la ñuy def ñu ne comme gox yi ñi ngi am tey ñoo fexe ñu lënkale gox yi buñ leen lënkale rek tee leen ci benn buum jox leen kilifa yi ñu jiite leen kon CMD looloo tax mu jóg léegi nag bi mu jógee point bi gënoon a indi jaxas ci biir mbokk yi moo nekkoon wàllu weer bi man maa ngi rappelé ñun bi ñuy nekk xale balaa ñuy tëdd guddi danañ toog ba ay minuit fu nekk ñuy wootee fan la weer bi toll loolu di indi division ci biir mbokk yi si lañ xalaat ba ne nañ teg commission lunaire mais boo ne sunna mënul yem Dakar rek léegi commission lunaire boobu nag moo dindi turu CMD def ko CMS kon loolu moo tax pour bu ngeen déggee ñu wax CMD rek mooy coordination la boo xam ne ñu ngi koy yemale biir Dakar incha allah li ñu mébét nag mooy dem ba mu tas biir Sénégal yëpp ba dee bi dee waaw ba dee bi dee donte ne dee bi mi ngi dee ndànk-ndànk yàlla na dee ba mu tas ba mu nekk es yaatu lool li ñu tax a jóg nag mooy ñëw masaw suñu sëriñ suñu kilifa suñu waajur Cheikhana Cheikh Ibrahim coordination des musulmans bu Dakar ñëpp ñëwuñu mais ñëpp ñu ngi lay masaw ci li la daal di rafetlu lool jéego yi nga am fu ñu la woo nga ñëw maa ngi fàttaliku rek ñun def nañ délégation ñëw fii yàggul Lamsar pour nga defal ñu waxtaan foo tourné gis Cheikh Ibrahim kon kooku bu tollee ci situation ñun ñu nekk ay ndaw am ay yëg-yëg dañoo war ñu sol suñuy dàll ñëw kon loo tax tey ñu bàyyi lépp ñëw fekk si la fii ngir wan la yëg-yëg bi ñu am mooy yaa ngi suñu biir xol dañ laa teg kilifa waaye teg la waajur teg la suñuy borom xam-xam lu la dal ñun la dal moo tax lii bi mu la dalee ñëpp la naqari waroon nañoo nag séq ay jéego yu njëkk mais ku am kilifa da ngay def ndànk ndax bu ñu rappelé Cheikh Abdou Karim Ndour bi ko mbir mi dalee ñun ñii ci biir CMD Diourbel lañ fanaani keroog ay 2 heures du matin fu nekk lañ toog def ay réunion dem fanaani mais boobu ay xale lañ
dañoo dem ak suñu xelu bopp pourtant ay kilifa amoon nañ mënoon nañoo déglu kilifa yi ndax mbir mënoon nañu seetal moo tax bii bi mu amee ñu ne ah comme ay kilifa am nañ déglu kilifa yi ñun balaa ñuy réagir looloo tax gisoo ñu fi ndax dañ doon déglu ba kilifa yi wax ñu doog a teg ci raay bi ndax loolu mooy yoon bi ndax bële yeewuñ woon léegi nag xam nañ ne vraiment sunna bi dafa laaj kilifa te kilifa yi nag yéen la ko yàlla na taw yal na leen yàlla yombalal liggéey bi kon loolu moom mooy tànk mu tax ñu jóg fii ñi ngi ànd ak délégation bu xaw a yaatu Serigne Talla Diop mi nga xam ne moom dafa daw liggéey bi waa ahlul Quran ñoo ko nangu mu bàyyi CMD donte ne vraiment moom moo ñu war a jiite ndax mooy suñu kilifa ak Cheikh Balla nga xam ne tey boo tuddee CMD daanaka xalaat bi fikra bi ci moom la jógee kii moo daan sol dàllam di dugg porte à porte ba tey ngeen dégg ñu daan CMD xëy na yàlla moo tax ay mbiram yaatu ba amatul jot ñun ndaw ñi gën a féete comme mbir mi coordination kese la moo tax ñi ciy napp na bi ñu ngi ànd ak nag suñuy mbokk kii mooy Pape Mamour Kébé moom lépp luy secrétariat général moom moo ko jiite moo ànd seeg Cheikh Ibrahima Ndiaye ci commission boobu suñu mag aussi Cheikh Ibrahima Ndiaye moom moo yor école bi Ousmane Ndiaye moom moo yor école bi ñuy wax Rahma moom tamit ci wàllu finance bi fa la féetewoo moom ak Babacar Sarr moom ñu ngi jugee ba Rufisque kon CMD ay gox la ku nekk fi nga jugee kii Parcelles la nekk kii ma nga nekk Rufisque kii ma nga nekk Liberté man maa ngi dëkk Lamsar mais féetewoo Daarul Iman ci docteur Habiboulaye Sy foofu laa nekk léegi ak Cheikh Ibrahima Ndiaye moom tamit ci secrétariat moom mi ngi bàyyeekoo ba Yoff ak Amadou Mballo ak Bokar ñoom ñaar kële secrétariat la moom mi ngi bàyyee Nord Foire kii mi ngi bàyyeekoo Wakam kon ngeen gis ne waa Dakar la ak Cheikh Ousmane Diop Mële moom moo yor commission daawa moom mi ngi bàyyeekoo ba Géejawaay waaw kon ñun ñii ñoo ñëw ci turu CMD ngir fekk ci suñu waajur ànd ak moom lii ko dal ñaanal ko yàlla mu dëgëral ko kon lii daal pour bañ a guddal jataay bi loolu moo nekkoon suñuy tànk CMD yëpp bëggoon a ñëw nag ndax xam na fi ñu féetewoo waaye ñi ngi lay masawu coono xam ne liggéey bi moog lii ànd ndax kenn du ñu ko jàngal yaa ñu ko jàngal kon foog lii fekk la ci bu la ci fekkee nag ñun tamit dañoo war a taxaw wane ne la ñu ngi ak yow kon ñun daal ñu ngi sa ginnaaw di la ñaanal di ñaanal mbokk yëpp suñuy kilifa ahlu sunna yëpp yal na leen yàlla aar yal na leen yàlla sàmm yal na yàlla dooleel sunna ci biir Sénégal lii daal ci gàttal mooy suñuy tànk ndax comme ñaari délégation yi ñu gàttal ci loolu rek man maa ngi tudd Mame Mody Sarr incha allah xëy na comme ni ko Serigne Talla waxee ñu ngi sant bu baax cheikh bi wax dëgg yàlla liggéey bi wala waa bi lim ci liggéey daawul istiqaama moom dong moomu ko parce que ñun avant ñuy dugg ci daawul istiqaama ñu ngi daan deew ñu ci ay kasetam teew ñu ci ay duruusam kon dugg ci daawul istiqaama dafa gën a nos liggéey bi rek mais ñu ngi ci woon kon ñu ngi ñaan yàlla mu dolli ko tawfiq wattu ko barkeel liggéeyam ñu ngi nuyuwaat mbokk yëpp ñaan yàlla mu boole ñu tawfiq kàddu yaa ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullahi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw tey noo ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte ci bokk ak yéenu jataay ndax bokk ak su mbokkum jullit ab jataay ngeen bokk ab jubluwaay wala ngeen bokk ay jubluwaay loolu lu am solo la. gis nga leen di gis xàmmee leen ba boo leen gisaatee feneen xam ne ñi nga dajeeloon loolu daa bokk ci jubluwaay yi nga xam ne yu am solo la ci lislaam man nag su ma amee genn kàddu gu may wax dama yaakaar ne dañ ma ko bëgg a tere la rek waaye jàpp naa ne fu Cheikh Ibrahima nekk wax dëgg yàlla dañoo waroon a diglu rek ndax ñu mën a jariñu ci kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci moom ànd bu rafet daal xam naa ne alhamdulilah ab ànd daal bu fekkee ne dañ ko bëgg a xool ci biir ni sa borom di jàngalee ci alxuraan day mel ne faaw am yu ca daje ngir ànd ba mën a wéy ñi ngay àndal na nga fexe ba ñu doon ñoo xam ne ñu dëggu la ñuy doon suñu borom yàlla day wax ci suratu Tawba ginnaaw bi mu ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla da caa teg lu am solo mooy na ngeen ànd ak ñu dëgg
yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin loolu li muy tekki mooy li nga xam ne yéen a ngi koy dund bu fekkee ne ak dëggu lalu ko rek maanaam du yàgg dëgg googu lu am solo la ndax sunu borom yàlla bi muy melal almuhaajiruuna bokk na ci melo yi mu leen jox mooy ñoom ñu dëggu lañ lil fuqaraa il muhaajiriina alladina uxriju min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min allahi wa ridwaana wa yansuruuna allaha wa rasulah dane ulaika humu saadiquun ñooy ña dëggu kon ak dëggu jàpp naa ne aw melo wu am solo la woo xam ne damay wax sax ne bis penc dama seetlu ne suñu borom yàlla melo yi nga xamoon yépp moom dong la ca indi qaala allahu haada yawma yanfau saadiqina sidquhum tey ji moom ñi dëggoon ñëpp tey la ñuy jariñoo seen dëggu gi li yajziya allahu saadiqina bi sidqihim dëgg lu am solo la loo xam ne mooy tax lu mën a doon rek mu yàgg rawatina ànd boo xam ne dañ koo ànd ci yàlla beneen bi ci topp mooy ñu fexe ba jëmmi yàlla doo nga itteel nu ànd gi ñu bañ koo kooj ci daray àddina nga xam ne lépp yàlla lay doon wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha ñooñu lañ ko sant mu ànd ak ñoom te ànd gi itam doonte xëy na seen loxo sax léeg-léeg mu bañ a jot seen ginnaaw ndax ñu xawoon a néew doole nga woon ca ñoom Ammaar ak Bilaal ak ñu xawoon a néew doole ñooñu ba sax am ñu doon sàkku moom ci boppam sallallahu alayhi wasallam buñ bëggatee ñëw ci jotaayam te ñooña nekk fa mu ne leen nañ def diis ba ñooña jàll sa borom def koo tere wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min xisaabihim min shay wa ma min xisaabika alayhim min shay'in fa tatrudahum fa takuna min az-zalimin nga xam ne ñooña bu leen dàkkoon rek day bokk ci tooñkat yi moom sallallahu alayhi wasallam lu tax mooy li yàlla bëgg cib jaam daa nekk ci ñoom yàlla lim soxla cib jaam mooy jaam buy jaamu te ànd ak sellal jaam buy jaamu boroomam te jaamu ga muy jaamu boroomam yàlla doo ngay tax loolu la yàlla soxla ci jaam te ñoom noonu lañ mel kon nag lu ñu néew doole ak lu ñu ñàkk àddina wax dëgg yàlla ñooy say àndandoo nag waaw ñooñu nag dëgg ñooy sa àndandoo moo xam da ngaa toog ak ñoom moo xam kenn daa wàlli si ñëw bëgg a ànd ak yow toog ak yow donte daa fekkoon nga toog ak ñeneen ñoo xam ne loola wóoru la ci ñoom al maslahatul mutawahhama ku ne xam na ne kooku al maslahatul mutahaqqaq la ñuy jiital sallallahu alayhi wasallam kee nga xam ne jaa aka wa amma man jaa aka yasaa te am na tomb bu am solo bu nekk ci moom boo xam ne mooy tax bu ñu waxee mu jëriñu mooy wa huwa yaxsha bul fàtte ne sa yazakkaru man yaxsha maanaam kii mën a am xasya mooy ki am xasya mooy koo xam ne moo boo fàttalee mu fàttali te kii di ñëw nii di dëgg tànk yu dëgër mooy yasaa melawoo mi ngi ci moom kooku nag wax dëgg yàlla waroo ko woon a du mooy damay wax foofu sax ne yàlla wax na fi loo xam ne kii di ñëw nii xamu ko woon bu ko yàlla waxutoon muy abasa jooju baatu ma abasa ku ne xam ne loolu ci xar kanam lay nekk te kii silmaxa la waaye teewut yàlla sama borom ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfa'uhu dhikra amaa ñi nga xam ne daanaka ñoom dara itteelu leen cootu yàlla amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaa'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla loolu li muy tekki rek mooy ànd bi ci boppam la yàlla bëgg mu am mu set ñii ànd xam ñan ñooy war a ànd ñi bokk bëgg yàlla ñooy ànd ñi bokk fuñ jëm ñooñu ñooy ànd waaye bu fekkee ne kooj nañ ànd bi rek wax dëgg yàlla day daal moo tax yàlla sa borom saxaaba yi nga xam ne àndoon nañ sallallahu alayhi wasallam amoon ci seen biir ñoo xam ne si maanaam dañ cee dugg te bokkuñ ci saa yu nekk rek yàlla di wane ne ñii bokkuñ ci wa yaxlifuuna billahi innahum la minkum borom bi ne na wa maa hum minkum bokkuñ ci de wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri borom bi ne déedéet wa maa hum bi muminin li xew kay mooy yuxaadicuuna allaha walladina amanu te fi lxaqiqa wa maa yaxdacuuna illa anfusahum wa maa yashcuruun fi qulubihim marad ñoom dañoo tawat maanaam dañoo tawat
te li yàlla sa borom indi wéral xol yi faj tawat yi moo ko tax a jóg te ñoom ba léegi nag wuñ cee faju moom daa am ko xam daa jekk ngir faju ak ku jékkoon ngir faju ñi nga xam ne jékkoon ñi ngir faju moom wax dëgg yàlla ñoo moo tax boo xoolee suuratu tawba wax dëgg yàlla da ngay yëg ne saa yu nekk rek sa borom ngi bëgg ñu xam ne daal am na ñu nekk ci biir ñoo xam ne fii waa min yu bëri yooyu ca nekk waaw wa minhum dañ faa bëri lool waaw suñ ne su ma nee wa minhum sama xel day nekk wa minan naas moo ko wa minan naas masha Allah waaw wa minhum mi ngoog man yalmizuka fi sadaqaat mi ngoog gaaruwaale ala kulli xaalin sunu borom yàlla man am na laayaam jum wax joo xam ne da caa wax ne koo xam ne topp nga yàlla ku bu yonanteem gis nga ñam daal def say àndandoo waaw donte fekkoo leen jamono waaye da ngeen di ànd goo xam ne ànd gu maanaa lay doon ba itam nee na ñooña ànd gu dëgg nag ay àndandoo dëgg mooy ñooña nag yàlla daa rafetlu seenug ànd wa xasuna ulaika rafiqa maanaam ñooñu rafiq bi maanaam ay rufqa lañ maanaam mufrad mu taxawaayu jamu la mi ngi mel ne waj'alna lil muttaqina imama aimma kon ñooña dëgg ànd bu rafet ba ñooña la tàmbalee ko ci annabiyin as-siddiqin ash-shuhada as-salihin ñii daal ñoo mën a ànd boo xam ne si wax dëgg yàlla nawlonte lay doon àndum nawlonte fi mu toll nii tembe saa boo xam ne ay jullit dañoo bokk l'islam ànd bi day rafet ndax kenn du jàppe sa morom ne maanaam da la féetu suuf déedéet lu sa morom di la defal sax day yëg ne da ciy jaamu suñu borom yàlla bokku la koo xam ne bu ngeen àndoon tey jii looy def rek da ngay jàpp ne moom da nga koo suufee waaw moom itam lu mu lay def loo day jàpp ne da nga ko war a defal xam nga lu ànd boobu rafetul wax dëgg yàlla boobu ànd rafetul moo tax ku ca yeewoo rek da ngay daal di génn moom fa saas waaw boobu ànd moom ku ca dem ba yàlla yeela rek da ngay daal di génn moom fa saas julli ñi bu ñuy ànd dañuy ànd ci ànd boo xam ne fii ak nawlonte lay doon damay wax ne sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee alxulafaul arbaa xoolal kum ci jëndul sa doom may na la doomam ànd bu rafet a ngi noonu nawlonte Ousmane da ko jox ñaari doomam Aboubacar da koo jox doomam Omar daa jël doomam Ali daa jël doomam loolu mooy ànd bu rafet wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad waaw maanaam kenn ku ne jàppe sa moroom sa bopp suñu boroom yàlla saa buy wax ci alxuraan li ci gën a bëri maanaam ngir jàppe julli ñuy benn tax na waxee lu mel noonu lay wax gisoo wala talmizu anfusakum kon xam ne nit ki du lamsu borom boppam waaye jamono bi ngay lamsu sa morom daa mel ne sa bopp salaa salaam loolu la jàngale julli ñi dañoo mel ne jasad waaxid xoolal ba ñuy tuumaal suñu yaay Aïcha ba suñu borom yàlla di àddu lawlaa id sami'tumuuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayra xool waxin woowu waaw xool waxin woowu kon li ma jubloo wax rek di ci jubloo fàttali mooy ñu gën a bàyyi xel ne ànd bi su fekkee ne dañ ko tabax ci ni yàlla bëggee ko ànd bi dana jekk te dana rafet te dana mucc ayib waaye buñ ci dugalee sunu yëfi bopp rek su boobaa moom day daal doy waar tuuti boo gisee sama borom yàlla ñi xas ànd ak moom te mu wóor ko ne ñii niñ war a mel nañ ko ba àggal nee na ko wala taadu aynaaka anhum maanaam bu sa bët bu mu leen jël sa bët bu mu leen jël di xool ñeneen ndax loola moom dara du ko war a mooy turidu zinatul xayaati dunya ñeneen ña nga xam ne si mën naa am sax xëy na ñu am addina lañ waaye nag seen xol ci boppam la ca war a nekk da caa nekkut borom bi maa ngi ñëwaat foofu fa aarid amman tawalla an zikrina loolu la wax koo xam ne daa dummóoyu an zikrina walam yuridi illa al xayaatu dunya kooku moom bul am soxla ci moom la waxaat fii ne wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattabaa hawa koo xam ne maanaam aghfalna qalbahu an zikrina man maa sàgganal ab xolam ba du fàttaliku mbaa muy tudd mu tudd kooku gannaaw man awma ci moom soxla yow itam bul am ci moom soxla te kooku foo ko fekk nit la ko xam toppkatu bànneex doo nga leen mooy wattabaa hawa wa kaana amruhu furuta kon nag damay jàpp ne ñi ma fi fekk loolu laa jàpp ci ñoom mooy yàlla doo nga leen tax a jóg yaa bu taxawu na maa ngi koy dégg lu bari ci Cheikh Ibrahima
mu ne saxaaba yi daa bokk ci leen yàlla melal mooy yabtaxuuna fadla min allahi wa ridwaana fi leen yàlla tudd fépp noonu la leen fa waxe mooy ñoom daal seen itte mooy sàkku nga ne lu yàlla ngërëm rek kon nag yàlla noonu yàlla may loolu xam naa maa ngi dem jëli jenn laay ci suuratu tawba daf maa neex lool ba ne fii daal li fi yàlla dajale xam naa ne buñ ñu ko joxee dana baax ñun ñii yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha naimun muqim xaalidina fiha abada suñ bi seetali ci jenn laay yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha naimun muqim ba noppi xaalidina fiha abada loolu yàlla na ko yàlla defal. amiin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa rahmatullahi wa barakatuh. jazakallah xayr.